Doudou Diop ni ma sëriñ bi réew mi xaw ma nu fi am waaye du justice amu fi dama tiit réew mu amul justice naka lañ fa dëkke man dama tiit billahi wal kitaabi dama tiit dama xam ne du fo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen kontaan bu baax a baax di bëgg ñëpp di ziar ñëpp bu baax a baax yéen ñi ci daan seen bi di SLPN TV ñu ne leen yéen ñëpp di am kontaan bu baax a baax gis nañu abonné yi partagé like yi message d'encouragement yi kon gars yi ñu ngi kontaan bu baax a baax si yéen suñu vidéo tey nag bala ñu koy def dañuy def témoignage rek rendre hommage suñu sët boobu nga xam ne moo fi jóge woon la 4 décembre 2018 wala 4 décembre 2021 bi di 3 ans de ça di ko ñaanal moom Alhaji Sidi Mouhamadou Lamine Niass di ko ñaanal fa mu nekk yàlla yeesal yërmande dem te xare ko ci àjjana ya gën a kawe waaw di kontaan ci moom bu baax parce que nekk na nit koo xam ne daal ñun ku ko sopp leen woon te dañ tamit dañ laan ko siiw bu baax a baax te mënuñu def leen lu di ko ñaanal bu baax a baax yàlla jégal ko xare ko àjjana yi fi daw si bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi njabootam mi fi bàyyi yëpp suñu borom tegal ko si loxo bu baax a baax ak groupe bi Walfadjri yàlla teg si loxo bu baax a baax ñi kontaan ñëpp nag bu baax a baax ci abonné yi suñu vidéo tey nag day ñëw di def ci vidéo ci fan yi situation réew mi ni mu bindoo ñëpp ñu ngi koy seetaan surtout ci wàllu côté justice bi gis nañ ci lu bëri lu fi jot a jaar suñu ginnaaw ci problème mu kilifa Simon ak seen waajur Thier ak coog député yi gis nañ ci li fi jot a am yëpp gis nañ li fi jot a am mooy gis ngeen daal ni justice bi doxalee waaw loolu nag moo jaroon nañu taxaw def seetlu di ci bàyyi xel bu baax a baax ndax gis nañu Sénégal moom justice bi nii la def 2 poids 2 mesures ki ànd ak nguur gi bu defee balaa ñi ngay àtte mooy loolu ñi nga xam ne ànduñ tey nguur mel ni activiste yi ak opposants yi tey jii ku ci la def dara rek lu ndaw rek balaa simila sabar nga gis justice gaaw réagir da nga koy xool ci coow Ousmane Sonko bi problème bu viol amee plainte yi lii plainte amul sax dawuluñu sax quelques semaines rek nga gis lu gaaw levé nañ parlement ba gaawantu jéem fee tafa affaire yi ba gis ngeen fi mu mujj mooy lool te gis nañ kilifa ak Simon problème yi am ak seen waajur Thier tey jii gis nga Thier mi ngi nii may nañ ko liberté xamuñu liberté provisoire ko xamuñu liberté définitive mais doy na waar parce que ñi ngi demandé liberté provisoire te mënuñu leen ko am may nekk na daal réew boo xam ne daal liñ fi gis nii yëpp mooy loolu justice bi moom jaar na yoon jaarul yoon liñ fi gis dara dalu suñu xel tey député yaa ngi nii dindi nañ si immunité parlement depuis kañ daanaka léegi mat weer te boobu léegi gisuñu justice réagir waaw boobu léegi gisuñu justice réagir te buñ soñoon nag moom justice bi bu yemale opposant ki nekk ci pouvoir yam képp koo xamee loxoom laal na ak dara ba justice épingle ko ngir laay wala suri na justice def liggéeyam ci lu gaaw gis ne ni muy gaawalee ci opposant bi du ko gaawalee ci ñi nga xamee si ñoom leen féete te loolu tamit nekk na loo xam ne lu métti sénégalais yi la lu métti sénégalais te loolu tamit dañ ciy wax ak suñu président moom mi nga xam ne moom mooy jiital réew mi ndax déggoo nañ ko fi ay vidéo bu mu waxoon di wax naan justice bi yenn kii maa si teg sama loxo bu réew mi ne lay yëngu ma teg sama loxo kon daanaka mënuñoo wax ne kon justice bi entre pouvoir loolu mënuñu ko ñàkk bañ a wax parce que li ñu gis nii li fiy daw nii mooy loolu gis ngeen fii ñaata activiste lañ ci jàpp tëj te tey ñu ngi nii ay ci wàllu pouvoir bi gis ngeen fi ñoo xam ne ñu ngi leen épinglé ñi del leen lii ñi def leen lii na yoon def liggéey yemale Sénégalais yëpp parce que ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ muy opposant muy pouvoir waaw képp koo xamee muy activiste yi même bu defee loo xam ne jaarul yoon ko yoon tege loxo na def li nga xam ne mooy lu war parce que loolu la ñuy ñaan parce que justice dafa war a yemale
réew mi am justice parce que amul ma samba amul ma demba nit ki lu ànd ak yow bu fekkee da ngaa def dara nañ bàyyi yoon def liggéeyam waaye nag li tax problème bi yëpp nekk yi gis nañ ñi mooy loolu ñi ñu ngi leen bàyyi ñi dox si lu leen neex kon député yooyu laa mënul comprendre la moo tax depuis boobu léegi justice def réagi suñ liree revue de presse yi passé samedi bi passé ñoom nee na ñoom ñoo saako woon ñu dindi seen immunité parlement dindi nañ ko kon tamit nañ justice na gaaw def liggéeyam ñoo xool fa la wànne di mujjee ak i bëtam parce que loolu moo ñu war ñun ñëpp kenn ku nekk buñ defee na yoon def seen liggéey buñ deful alhamdu parce que tamit mooy loolu fii li fi nekk nii yëpp kenn mënu koo wax ci ay junjaat yoo xam ne justice bi daanaka mu xoolee 2012 ak léegi mënuñoo comprendre tey koo xam ne tey jii yoon da ngaa épinglé mu daw ànd ak état ñi bàyyi noonu bu sedd tey gis nañ fi yu bëri bi Abdoulaye Wade wàccee ñi àndaloon moom xaaj bi ñi nga xam ne tey jii justice da leen a wóolu woon tey jii gis nañ fi mujj ñi dem ànd ak état gis nga leen fi mujj loolu tamit lu nekk na loo xam ne ñun Sénégalais yi métti na trop suñu xol parce que kenn mënul comprendre ni ñun ban façon réew lañ am réew bi nekk am na justice wala amul justice réew mi nekk nii dañuy laaj ba xam am na justice wala amul justice wala justice bi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey la kon président ngalawaay ak ministre de l'intérieur ak ministre de la justice yi ñi nga xam ne tey jii yéen a gérer wàllu yoon ci réew mi ñu leen di ñaan ngeen doxal lépp loo xam ne tey jii seen akulaay taalaay ngeen doxal ko parce que ëllëg lépp loo leen yor fii nii ëllëg yombal xiyam dina leen laaj noo leen ko yoreewul te tamit njiit dafa war a bàyyi xel bu baax a baax ni muy doxalee ku ànd ak yow waaw mooy loolu ku ànd ak yow buñ ne sawaay kii nañ ko rek tuumal nañ ko rek taf balaa 1 2 3 justice woolu kon tamit ñi ngi ñaan réew mi ak élection yi jëm si ni ñi ngi ñaan yàlla def si jàmm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo gañe ñi félicité ñi nga xam ne gañewul leen tamit ñu xam ne tamit mooy loolu waaye nag ñi ngi ñaan lépp na tegu ci yoon parce que lépp tegu ci yoon rek ki ñàkk moom mooy ñëkk a félicité ki nga xamee moom moo ko gañe waaw lépp ñi ngi ñaan daal na ànd ak dal ak tekkate di leen jaajëfal bu baax a baax di jéggul nag des fois di leen bëgg a wax mais li nekk ci xol bi yëpp mënuñu ko wax parce que dañoo am lu ñu métti trop li suñu justice ñun trop lu ñu métti parce que li fi am nii ñëpp ko tegandoo seen bët di ko seetaan di seetaan ñi ànd ak lii ñi ànd ak kii ku ci nekk gis nañ ni nguur di gaaw réagir kon tamit ngalawaay ñu ngi leen di ñaan yéen yi nga xam ne yéen a gérer justice bi ngeen jaarale lépp ci yoon te ngeen xalaat ëllëg bis dina ñëw loo leen àtte fii nii bis ëllëg yooma xiyaam ni ngeen ko àttewaat kon tamit ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax yéen avocat yeeg juge yi surtout monsieur le juge ak procureur yi yéen ñi nga xam ne tey ji daanaka ci peine yeeg lépp si yéen lay jaar xool leen bu baax li ngeen di def bu leen xool ne kii ñun la àndal bu leen xool état moo ñu fi teg bu leen xool lii parce que bu fekkee yow li ngay liggéey su yàlla moo tax ngay liggéey kon jaarale ko ci yoon bu xool ne ni man kii moo fi teg wala kaa moo fi teg parce que kooku la fa teg ëllëg dina fi jógee keneen ñëw te keneen bu ñëwaatee bu ko fayantoo yow ak tamit li nga doon def boobaa réew mi kenn mënul comprendre daanaka loolu mooy yàq réew mi fayantoo ci boppam mooy yàq réew mi dañ lépp dañ ko war a jaarale si yoon ki def moom bu defee nañ ko teg yoon ñu xam ne moom moo def ki deful alhamdulilah ñu bàyyi ko mu dem mais su fekkee léegi ki tooñ moom la ñuy ñëw bàyyi ko moom muy lëmbal ci réew mi ñi nga xam ne defuñu dara wax rek la ñuy def wala dara ñu jàpp ci kaso bi tëj gis nañ fi ay coow foo bee ñoom seen buga zali ñëpp vidéo yi ñëpp ko seetaanandoo tey jii xool leen fi mu mujj man vidéo boobu mosu yoon daawoon wax waaye bi ma demee ba gis vidéo boobu nga xam ne tey jii moom moo nekk bi vidéo bi mu génnee loolu tey dafa àttee sax boppam ba pare kon nag yéen ñi nga xam ne yeneen àtte ak gérer wàllu justice xool leen bu baax ëllëg li ngeen di def ngeen xam ne lépp loo leen def fi ëllëg suñu borom ñi ngeen ko leew ak moom kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni leen ko waxee woon rek si émission yi comme vidéo yi lépp lu ñu def ku ci am contribution mën na envoyer message am ci numéro WhatsApp boobu di jaar ci écran mooy 221 70 475 02 47 mooy numéro boobu nga xam ne képp koo xam ne am na lu mu bëgg a yokk ci waxtaan bi mu envoyé fa message am moo xam vocal wala vidéo lépp après prochaine vidéo balaa ñuy def vidéo
laaxaale dugal ci vidéo boobu noonu kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal kenn du lu jàmm jaa ngeen jëf sama gars yi merci beaucoup